dama doon def sama benn réception am ma invité sama benn copain man ak soxna si ma takk maa ko doon defal réception ci réception bi may invité samay copain yi ma invité am na si sama copain boo xam ne dafa àndaale xaritam ñëw ci réception bi ñu ñëwee si réception bi ñoom ñaar moom copain bi mu àndal ñu fa dajeeg beneen copain kooku man xaw ma peut-être xam naa soxna si mu fay invité kooku man sax xaw ma ñoom dama leen a dégg ñuy waxtaan si biir wax ñoom xamuñ ne man maay jëkkër yu ndaw si biir wax xamuñu ko léegi bi ñu waxtaan si biir wax bi maa ngi koy dégg mu ne ko loo fiy def yow ku la fi invité. dañoo daje ci xew bi kenn ku ne amul jaaxle ci sa morom ci lan nga fi ku la fi war a indi koo fi war a xam. effectivement léegi mu ne ko diw moom invité mu ne ko yow koo xamee diw mu ne ko diw mooy geru diw mu ne ko geru diw mu ne ko waaw kii la diw daan indi néeg ba rek di ko defaral waaw wax na ci wax ji doy waar ko waaw bi ma déggee lu mel noonu man dama naroon dem sax ba mu yàgg ma ne xaaral ma toog rek taxaw déglu leen ndax li mu taxaw di leen déglu lépp ñoom xamuñ ne man maay njëkkëru ndaw si ba fii ñu wax ak yow nii waaw après ma traumatisé dama jaxasoo xamatuma lu xew ba di sax soxna si moom yëg na ni jortu nga lu mel noonu. bon ba fi may wax yow di waxaguma ko yëgugu ko mais saa ba ma ko xoolee li ma si gën a métti mooy sama xel dañuy dem ci wax yooyu ñu ñaan nag seen waxtaan bi ma ko déggee man xam naa ne beneen copain bi si sérieux la nekk lu doo wax loolu si dëggam la nekkoon dama ko xamul nag damay dégg ndaw rek mais man moom mosuma ko xam. imaginaire da takk sa soxna ngeen war a célébrer seen mariage nga indi say invité moom mu indi ay invité mu war a doon benn cérémonie bu leen di gën a marqué ci seen dund yeen ñaar war a concrétiser seen union ambiance bi neex trop nga toog dana xaaral nga jël tuuti sa suuf parce que dangaa sonn yaa ngi toog di waxtaan ak say xarit di waxtaan ak invité yi am na ñoo xamante xam nga leen am na ñoo na xamoo leen ci loolu da dégg ñaari nit yuy waxtaan te waxtaan googu ñuy waxtaanuñu kenn ku dul ci sa soxna affaire bi intégré la loolu nga toog dana xaaral nga déglu peut-être baaxul mais yàlla baax na ñuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci sa soxna naan ko day taxawaaloo dañ ko doon irek yooyu noonu yëpp sa xel commencé jaxasoo jafe-jafe yooyu la waa ji di dund ci jamono gi nag waa ji situation gu doy waaral nekk xelam ma jaxasoo xamul nu muy def instant yi mënu toog xool soxna si sax ndax lu mu jot a dégg ci moom amaana xelam mënoon na dal tuuti su fekkoon ab ndaw ci ku jigéen loolu tax amul benn confiance ku jigéen ki muy laaj conseil nag ndax war na mën a continuer relation bi am confiance ku jigéen ki ou bien dafa war a tas sëy bi wala mu confronter xale bu jigéen bi à situation yi pour xool nu ñu trouver solution ñoom ñaar question yooyu nag dañ leen di bàyyi ngeen proposer ñu ay solution